donc kon affaire yi am na maguy am na aussi doo xam dafa tey xel beneen bi ñu jógee ci loolu Moussa Diop Ngom carte ma ngi fi woon nekkatu fi Momar Gueye carte ma ngi fi woon nekkatu fi Abdou Ndiaye Diop carte ma ngi fi woon nekkatu fi Absa Samb carte ma ngi fi woon nekkatu fi Madické Gueye doomu Imam Seydi man maa ñëw si président commission ma ne ko Imam Seydi dafa feebar Madické Gueye la nekkal dama bëggoon nga xoolal ma carte bi ndax mu ngi fi mu génnee ko ba woon ma carte bi ne ma mu ngi fi jour de bi ñu jox ma certificat de perte pour ma ñëw andi ko man di certificat de perte bi si commission bi ñu vérifié ko ne ma Madické Gueye nekku fi may ne loolu mënul nekk ma waat ne représentant Sénat bi explique ko la même chose mu ne ma li nga ma wax moom nga waxoon keroog ma ne ko dama la koy waxaat parce que bëgguma def dara te doo ko yëg ñu toogaat Fatou Ndour kartam démb moo si mujj ma woote ñu ne ma kartam ma ngi fii ci commission bi ma woo ki ma waxoon ne ko kartam ma ngi fii yónni ko mu ñëw tey mu yónnee kartam ñu ne ko carte bi nekku fi te carte yi fan la dugg parce que Badou mooy déranger bu Badou ne xoolee leen ma carte bi jàpp nañ kooku nitu Badou la bu ñu xoolee ba gis ko jël nañ carte bi nëbbu nañ ko te loolu mënul continuer ñun fi lañ dëkk si dëkk bi c'est pas la première fois ñu dugg ci politique xam nañu dëkk bi ni muy doxee yëmbal la ñu dëkk commission bi ñu ko constitué muy madame Ba représentant Sénat bi dëkk fi comico la dëkk xamul kenn yëmbal président commission bi monsieur Sissoko dëkk fi Yoff la dëkk xamul kenn yëmbal Aïda bii jógee Médina xamul kenn yëmbal booy bi ñu andi fii mu représenté la Croix-Rouge mu ngi dëkk Guédiawaye tali marché Mame Diarra xamul kenn yëmbal man maa fi xam yëmbal ak Asawad bi nekk si carte d'identité te man du ma laal carte d'identité du ma touché carte d'identité ñoom ñooy trier carte d'identité ñoom ñooy génne carte d'identité yi kon carte d'identité yooyu fan la war a dugg li ci gën a yéeme nag mooy carte d'identité yooyu ñuy wër ñu féete ak man la ñoo xam dañu féete ak ñun ñoom la seen carte d'identité réer mais amul kenn ku fi ñëw féete ak ñoom ñi la sa carte d'identité nekku fi kon yaa kenn ku féete ak waa Benno Bokk Yaakaar parce que coow li muy bari wax ji Bara Gaye la ak monsieur Amadou Hott ñoom jàpp nañ ni luñ mën a wàññee doole Bara Gaye dinañ ko wàññi au début ñu ngi doon wax naan dem nañ bay woo ay nit naan leen fexe leen ay carte yoo xam ne jël si Bara Gaye ngeen rocc ko man j'étais au courant fii laa dëkk ci yëmbal fii laa dëkk fii laa juddoo commission bi di monsieur Anta Diop boo ma génnee leen 1000 cartes may la 900 yëpp fi lañ dëkk te ku ci nekk xam naa la parce que fii laa juddoo fii laa yaroo yëmbal kenn du ko jàngal donc du ñu toog nag mu ñu rek ma si commission bi li ma lay wax sànq monsieur le maire su ma toogoon ba 2 heures matin mu yee ma ci ay nelaw ne ma ñaata carte ngeen amoon au début ma wax ko ñaata carte ngeen joxe ma wax ko ñaata carte moo des ma wax ko du ma ko dee xaar ma woowaat la donc kon gàccale si man may toog di gis suñuy militant suñuy leader ñi leen di rocc benn par benn ma toog naan damay bàyyi mu sedd moo tax tey ma tapé sur la table ne leen kenn du fi joxe benn carte d'identité génnewu suñuy carte d'identité ñu ne dañuy woo commissaire may leen woo leen commissaire woo préfet Khadim woo préfet bu mag bi ñu ñëw ñu daje fi ma wax leen kenn du fi joxe benn carte d'identité j'assume mes propos man maa ko wax man Badou Sarr ragaluma li may wax parce que fi lañ dëkk fi lañ nekk duñu nangu kenn ni ñu tuutal wala kenn bu doon xam nañu élection yi suffrage direct la amuñu dara si élection yi ñoom coow li rek lañ ci am ak provoqué ñu ne waa kër Bara Gaye dañoo violent dañoo def lii mais violence seen camp la féete ñoom donc nag bu ñu bëggee régler la situation nañu ñëw ñu delloo ñu suñuy carte pièce d'identité suñuy électeur mu ne dem voter bu dul loolu dinañ gisaat leneen lu raw lii